رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam yal na ko yàlla dolli xéewal te musal ko ginnaaw loolu noo ngi ànd ak yéen ci sunu dars ci fanweeru tomb yu ñuy waajale weeru koor tey ñuy jël tomb ñeenteel nga xam ne dafa bëgg a waajal weeru koor te na bokk ci programme am mooy uxaawilu taxyir aadatun sayyi'a min aadaati man mi bëgg waajal weeru koor dana bokk ci sama programme ma jéem a changer aada yu ñaaw yi ma nekke woon uxaawilu taxyir aadatu sayyi'a min aadaati fexeel yu ñaaw yi nga nekke woon ci ay jëf wala ay wax wala ay melokaan nga génn ci ba set wicc jéemal soo jéemee yàlla dimbali la wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana yàlla nee na ñi jéem danaa leen jàppale soo góorgóorloo yàlla teg la ci raay bi kon yow sama mbokk jullit bu góor wala bu jigéen fexeel changer fexeel soppeeku soppil sa aada changeel sa melokaan changeel sa comportement changeel say wax changeel say jëf changeel say dugg ak say génn rawatina nag bu dee lu ñaaw nga nekke woon balaa weeru koor ñëw soo changé wul ba weeru koor ñëw ni nga mekke woon dong ngay nekkewaat mi ngi mel ne rek ku bëgg aji màkka te changé wul aj màkka tur lay changé waaye du changé jikko booy aji te waajaloo ko depuis balaa ngay dem soo ñëwaatee sa tur dong mooy changé waaye sa jikko du soppee mbokk jullit yi nit su bëggee weeru kooram baax weeru kooram jag yàlla tabaraka wa taala nangul ko mooy day changer melokaanam wastibdaaliha bi aadatin hamida fexeel nga góorgóorlu melokaan yu ñaaw ya jikko yu ñaaw ya wax yu ñaaw ya fexeel nga def aada bu baax aada bu yàlla gërëm jikko ju yàlla gërëm yow sama mbokk jullit bi fa iza kunta su fekkente ne danga nekkoon wala wa iza kuntu bu fekkoon ne dama nekk ataadu sahra ma tàmm di guddee tëdd ila waqtin mu axira ba ci guddi gu mujj gi dama daan wëndeelu di dox di dugg di génn ba 4 heures jot wala 5 heures jot ma tërisi loolu naa ci génn balaa weeru koor ñëw
su fekkente ne da ngaa yoroon aada boo xam ne da nga daan guddee tëdd ci kanamu télévision bi ngay toog ba ñu noddu salaatu nga bëgg a tëdd wala ci sa portable ngay sëgg wala ci mbedd bi ngay nekk wala ci grand place yi ngay nekk wala ci keppaaru xale jigéen yi wala xale góor yi changeel balaa weeru koor ñëw ndax kat koor àndul ak guddee tëdd léeg-léeg nga gis ci doomu aadama yoo xam ne aada yu ñaaw lañ yor duñ tëdd waxtu mukk danañ guddee tëdd ba guddee tëdd googu moo leen di yóbbu duñ julli fajar kon su fekkente ne da nga bëgg a waajal koor changer melokaan changer comportement da nga doon guddee tëdd fexeel ngay teel a tëdd ndax guddee tëdd kat day tax doo mën a yeewu fajar julli dem jàkk kon dana war ci yow nga tàmmal sa bopp léegi entraîné ànd ak ndimbalal yàlla tabaraka wa taala ak di ko ñaan ngay nelaw teel ndax nga mën a teel a yeewu mën a waajal sa xëdd waaye mën a génn sa biir kër bu ñu noddee asalaatu xayru minan nawmi nga dem joxe ji li la war ci sa digganteeg sa borom mbokk jullit yi weeru koor weer woo xam ne la bu ko perte nga loo dul dabaat bu ko ñàkk nga loo xam ne dootoo ko amaat moo tax ñu war ko waajal ñu war ko préparer ci changement balaa koor ñëw changer aada yu ñaaw yi changer melokaan yu ñaaw yi tey jii fii nu toll ci àdduna bi kenn amatul wax ne mënuma changer tey fii nu toll nii ci Sénégal ci àddina bi corona tax na ñëpp changer dunoo gisoon nit di def su fekkoon ne fukki mbir la juróom-ñaar yi teg na ko ci suuf ñett la dese waaw kon mbokk jullit su fekkente ne ab feebar dong moom la ñu tiit ragal ko waaw ngalawaay ëllëg bu ñuy dajeek yàlla yowmal xiyaamati ngalawaay ëllëg bu yàlla taalee safara mu boy mu ubbi aljanna laa ilaha illallah ñu taxaw ci digg bi ñuy woo kenn par kenn xamoo yow fuñ la woo fooy dugg mbokk yi kon loolu nañu changé nañu góorgóorlu nit amul lu mënta ba rawatina bu dee lu bon nit amul lu mënta ba bu dee lu bon la tey jii bañ ñu ne ku raxasawul dee ñun ñëpp ñu ngi raxasu biñ ñu ne ku takkul masque dee ñun ñëpp takk nañ sunuy masque biñ ñu ne resté leen ci biir kër yi bu kenn génn guddi ñun ñëpp toog nan bu julli timis ba pare génnatoo ki la fi dàqoon taxawaalu tey 4 heures lay wàcc fa muy liggéeyee kon jikko yooyu ñaaw yooyu aada yu bon yooyu weeru koor daf ko war a soppi balaa koor ñëw nga góorgóorlu soppeeku nga góorgóorlu am jikko yu baax góorgóorlu am melokaan yu baax su fekkente ne da nga daan ñàkk tëdd teel fexeel nga changé ngay tëdd teel su fekkee da nga doon lambar yi ba guddi gi di waaj a jeex fexeel nga tàmm léegi yeewu 4h30 5h ndax nga mën a préparer naafila fi jàng fi Qur'an def fi ay asgar génn dem julli ci fajar tàmmalal loolu sa bopp lii lépp nag ñaari mbir dong moo lay mën a may nga def loolu mooy nga sukkandiku ci yàlla ba pare di ñaan yàlla al isti'aana billah nga sukkandiku ci sa borom te boo sukkandikoo ci yàlla yàlla dimbali la yàlla nee na képp ku wàkkirlu ci man ma dimbali la nit su jubloo ci yàlla rek yàlla dimbali ko problème bi mooy ñun dañoo jubluwul yàlla waaye yàlla nee na man ku jublu ci man ma jàppale ko ku jublu ci man ma jublu ci yow jublu leen ci yàlla nañu jublu ci yàlla ñun ñëpp di ko ñaan ci moom yàlla jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mu may nu man am jikko yu baax melokaan yu baax yoo xamante ne balaa koor ñëw dana fekk ñu tàmm ko ba tàmm yeewu teel balaa fajar jot ñu waajal fajar gi dem julli ci fajar kooku yi fi gën a perte ci àdduna mooy kii dul julli fajar ci waxtu sallallahu alayhi wa sallam nee na
dul julli fajar ci waxtu kooku li njëkk mooy naafiq ki dul julli fajar ci waxtu kooku iblis moo saw ci ay noppam ki dul julli fajar ci waxtu kooku ëllëg yowmal qiyaam safara la jëm kooku ëllëg dañ koy mbugal ci biir bàmmeel dañ koy mbugal kon ñu góorgóor sunu kemtalaayal kattan yëg ne koor dañ koy waajal ñeenteelu tomb bu ñuy waajale koor mooy ñu jéem a changer sunu melokaan changer sunuy aada changer sunuy jikko changer sunu lépp sunu doxalin rawatina bu fekkonte ne doxalin yu ñaaw la ñu ngi jéglu kàddu gi di ñaan sunu borom subhanahu wa taala balaa bi wàcc ci àdduna bi yal nañ ko yàlla fanqal yal nañ ko yàlla teggil yal nañ ci yàlla musal jullit yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw fépp fu jullit di yeewoo ak doomu aadama yal na yàlla musal la ci feebar bi barakallahu fiikum ñu ngi leen di dénk yàlla jazakumullahu xayran assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا